alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné. laylatul qadri daaru laylatul qadr makkiyatun ko makka la mu dem yeesu xam so ayatin aw ci kiraa ñu juróom benn aya Allahu akbar nam rasulullah la ilaha illallah bismillah wa sallallahu alayhi ci tuddu bu rahman daraja ko min al jihad ñaay daraja ko ni daraja inna nakanun anzalnahu wa sallam ko mu alquran ndayam mu jële jële mahfuz ba ci asamaani àdduna ji de fi laylatul qadri ci guddi laylatul qadr de alquran lépp lu ngi wàcc ci guddi laylatul qadr ndax wantewu dëgg wàcc na ci mboolem weereen mboolem at yi ba muy juróom ñaar fukki at ñett waaye wàcc bu jëkk nga mooy bañ ko toxalee ci lawhul mahfuz indi ko ci asamaan fii te ci àdduna ndax mu gën a jege Jibril di ko toxale foofu nag di ñëw lu tolloo koo tege àdduna bi loolu nag ci weeru koor la amee ci guddi laylatul qadr guddi laylatul qadr boobu lañ dajee ñu teg ñenant ñaar fukki guddi ñenant ci weeru koor mooy guddi laylatul qadr ca bu ma waxat dafay taxu nag wa maa adraaka an lu amal la sax maa laylatul qadri laylatul qadr ma jaa ana lu la xamal laylatul qadr ngi daan màggam laylatul qadr laylatul qadr xëy moo gën min alfi shahr ci junne bi weer laylatul qadr moo gën junne bi weer junne weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak suñu seet genn guddi googu jaamu ci yàlla moo gën jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett ak suñu seet guddi laylatul qadr nag nëbb nañ ko ci mboolem weeru koor ngir woorkat bi di xam ne ci mboolem guddi weeru koor guddi gu jot mu jàpp ne mooy guddi laylatul qadr bon ci neema jonn ñu fi ñu nëbbee wali ci mboolem jullit ñi bëgg jullit ñi rek loo amaan ko mën naa am wali yàlla la koo gis daal fekk wali bu dee faate sax nga jiw fekk wali moo gën nga jiw ci wali def ko faate fii moom da nga yàlla fu fii nag moom doo ci jëlee lu mooy tawal yàlla moo tax de koo gis rek mu jullit jàppal ne wali yàlla loolu la yàlla jublu moo tax mu nëbb wali ne ma naa wàññal diw ñëw sama wali naka ma waxtu nangu ñaan ci guddi nëbb na ko ngir bëgg guddi gépp naka ma jaamu guñ nangu ci fay jaamu nëbb na ko jaamu yi yu bari bari gën la ci yóbbu aljan nëbb na ko ngir nga farlu ci jaamu gu nekk ak lu baax lu nekk nga farlu ca naka mu nëbb turam mu mag wi ci mboolem ci rëy laylatul qadr itam nëbb na ko waaye daje nañ ci ne xat mu nekk dana am te xat mu ne ci weeru koor lay doon yonent na ne nag wut leen ko ci fukki fan yu mujj yi ci bés yu tool yi fukki fan yu mujj yi bés bu ci tool nit nit ak benn nit ak ñett nit ak juróom ñaar ci bés yooyu lay ñëw fukki fan yu mujj yi ci bés yu tool yi ñàkk tool yi nañ guddi nga juma lay dajal faaw kon nag guddi gu tool ci fukki yu mujj yi guddi gu ci tool te fekk àjjuma de sagan lan doon sax kongo am nañu ne ñaar fukk ak juróom ñaar la ci at mi nekk te loolu si te moom la xel yi jëfee Ibnu Abbaas wax ne moom xam na ko ñu ne lu mu ko xamee mu ne yàlla tudd na laylatul qadri ñetti yoon te laylatul qadri juróom-ñeenti araf la ñetti juróom-ñeent ñaar fukk ak juróom-ñaar la moom foo la ko génnee moo tax mu ne guddi laylatul qadr ak mu nekk mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar lu mën a am daal guddi googu moo gën junne ci weer saaba yi dañ doon wax ne saaye xeetu Muusa ñoom ñi daal dund ay juróom-ñeenti téeméer at ak juróom-ñetti téeméer at ñun suñu fan yi dafa gàtt ba nuñ koy topp yàlla lu doy
yàlla ne leen may naa leen guddi laylatul qadr bi nga xam ne moo gën junni weer tanazzalu dana wàcc al malaa'ikatu malaaka ya wa ruuhu Jibril guddi googu lu tax mu gën malaaka yi dañuy wàcc ci suuf ak ruuhu dafay wàcc moom itam mu ne ak Jibril waaye Jibril ànd na ak malaaka yi wàcc de ruuhu moom itam beneen roobu la bii si rabbi ci digal borom seen min kulli amrin ci lépp mbir salaamun guddi salaamun mucc ñi moom la hatta matla'il fajri ba ca xarat fajar guddi laylatul qadr nag lépp salaamun rek la malaaka yi waxante bu bët di set